turum ak santam di len jotali xew xew ba xew fi ci dekk buñu wax deggey sey ci raton jurbel département bambay arrondissement baba garas commune keur sambakan dafa am xew xew bu fi am muy lak bo xamni yalla suñu borom nga fe duggal ci katanam ak ciobarem mo lak dekk bi yeb di dekk bo xamni wax deug yalla ay baykat lañu ay neew yi doole lañu ay jambar lañu xamni lumay bay ak sam di dundé diko sammi seen ngor ak seen diiné yalla ci suñu borom nak ñew ci ciobarem andi fi ndogal muy lak go xamni xewna fi lak fi lu mat juroom benn kër ba seen dundu lak na lepp lo xeko na ci biir kër gi yaquna yalla dogal na nak bakkan mom tedd ci ki taxaw ci sama wet moy chef de village dekk bi ki mo ci top ki moy wax ci kaddu jigen ni ñu soxla na ku ñu dimbali te yalla tax diko commencer ci president de la république muy monsieur Macky Sall ñu ngi koy joy ndimbal ak gouvernement bi yépp ak julit yi ci réew mi yépp ak khalifa sen roy yépp di saku ni ndimbal mo xamni amna fum tambalé waye amul fum yam ñongi ci wo réew mi yépp di leen xamal ni dal ay julit lañu ay talibé lañu yalla wacc na nat suñu kaw moy dëkk bi yépp lak na dudd bi lak na lepp lo xamne nekkon na ci dëkk bi lak na ki ma jox kaddu gi nak moy chef de village dëkk bi assalamu alaykum bakki senegal ñu leen di nuyu di leen siara comme niko suñu ak di bax wax seigne mari non rek la amé muy taw taw bo xamanteni bi ciobare suñu borom nap suñu borom la yalla moko wacc ci jaamam li ci war nak ci jaam yalla ci jaam bu yalla wacce nak ci mom moy mu muñ ko rek way nak ñoo ngi sakku ndimbal kep ko xamanteni bi yaangi dimbalé ngir yalla ñoo ngi sakku ndimbal ci yow ndax wax deug yalla fi ci kër gay li nga xamni xewna fi manam lu yéme na muy juroom benn borom kër yo xamanteni bi li nga amon ci walu nawet bi yépp ak lako jitu won lepp da lak ba jeex tak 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 dara dara dessus neegi dal amul dara lo xamanteni bi ñu genn la luy nekk ci neeg du dundu yi ñu dencion ko seen mangasey dara genn gerte duup ñebbe lepp rek lepp nak ba jeex tak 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 ay yere dara wax deug yalla dessus ni ci taxawaati ko to yi rek am ko ci do fi ñew taxawalat ko way lu leen lo xamanteni bi du fi deson lepp jeex ñuy sakku ndimbal nak diko dalé ci suñu maire Khalil Ibrahima Fall ba ca président de la république mi nga xamni mo nek ci bop rew mi ndimbal dal ñu koy sakku lu way am lu way man ngir yalla nga dimbalé len ko ndax amatu dara ñu ngi len di jotlé kaddu soxna ci bismillah numéro téléphone bi nga xamni ci lañu sakku ndimbal moy 77 559 23 91. Numéro bobu mo am orange mo nak ñi ci sak ndibal kep ko xamni am nga lo ci mëna def te yalla tax ci ngoy am baye 77 559 23 91 moy numéro bi nga xamni moy numéro chef de village bi kep ku joxe sa ndibal ci ngoy duggal kuy duggal nak bala nga duggal nga wo ko ba jot ko wax ak mom Tarel gondo ci ngure o fof dum yeli fof jay ngol ngol nabi mel nya ko ndum ballo kala ko ne waay wa walla met Allah tax walla am ni
Assalamualaikum. Onon bandirabe. Julbe be talibay. Min assis. Mir on salmina, mir on yet. Mir sumra non sumo mo mosto. Kala do kafuda am rek bu jeldi on. Gure jeego yomir ciumi. Wana les, wana ko nyamate, wana ko jawti nyamata. Fof dum gasi. Ten yago non onon be ganda do jogi dimbal ballon amen sabi Allah innelade mo haato tersida Macky Sall o cukkure hen kila maud hay kurk maire amen Ibrahim Fall Khalil dinen chakko kala ko mbara amen wallir wuro ko gaduna da do gasda dum ko ay reso dubbel min goni do gis mari Baba Grass département di babe ko mo ko sam kala ko neddo wayda li walda me hen sabi Allah nelaade mo min ciawti trop digo ko heddi do ko wana fitanu dal waati do ya dum da min nyaagi mo do barona ni sabi Allah nelaade wassalamu lin ci dolle nak modi ni bi xew xew bi amé kilifa yi nga xamanteni bi ño nek ci commune bi wax deug yalla taxaway biñ ci wara taxaw yep taxaw nañ ko ndax fexé nan ba wo sapor ñu joge bambay ñew fi ndax ñun ñi fi nekkon donte la ni ay birangi ndox lan am ak pané ndox ñongi ci won waye mbir mi dañu ëppon doole waye nak monsieur le maire ak ñi nga xamni ño nekk ci commune bi dal ak département bi wax deug yalla kilifa yoy taxaw nañ ci ba sapor ñew fi ba biñ fi joge ci la affaire bi fay ba jeex tak dal waye biñu fay sawara rek lañ doon fay waye fayinu lo xamni dana neeg bi bu mu tak ñoko fay ba mu jeex wax deug yalla ñoomi lu taxaway bobu ñongi leen ci sante di leen ci gëreem jot nañ fe indi ay ndimbal waye nak da doy dañu soxla ndimbalul president Macky Sall mom lañ soxla president Macky Sall yow lañ soxla sa ndimbal dimbalil jaami yalla yi lotu nan tass ak njabot lañ wa salaamu alaykum wa rahmatullah bismillah ah on wadirabe ciuma wadi sapor noddama ayar tay julbe Allah be fof be jaggi hen ha bi ciuyi ngol e be ngari da be jottine daana ko kobe tay ko do dum heewani do won amen balla an Macky Sall an ka hal pural ko min hal pural kala ngini do ma inna amen ya jaggana amen jaggirana amen balla amen ko mo assalamu alaikum wa rahmatullahi